bi xam am na sax yoo xam presse bi xamu ko waaye nag man aussi du ma nekk di wax lépp lu nga xam daf ma concerné wala dafa concerné yenn dossiers yi parce que am na ci dossiers yoo xam mu ngi dox. yaa ngi koy poursuivre ba léegi. maa ngi koy poursuivre ba léegi. mais monsieur le maire man ci in terms of journalism du ma d'accord ak yow parce que su fekkente ne da ngay liggéey ci pétrole bi nga xamante ne waa Sénégal yëpp ñoo ko bokk. ngay liggéey pour waa Sénégal nga xam ne yow liñ ciy def xam nga ni ci yoon liggéeyuma pour waa Sénégal la man sama bopp laa doon liggéeyal. mais pétrole bi kon boo ciy liggéey du pour ñu. non ba ma ci doon liggéey sama bopp laa doon liggéeyal. d'accord salarié laa woon. d'accord di ci daan doole. wax dëgg yàlla di ci fecc sumay soxla. mais indirectement yaa ngi ciy liggéey pour waa Sénégal ndax pétrole bi bu jaree ñun la jaral. si ñun lañ ko war a investir. léegi bu dee yaa ngi ciy def li ci war coow war na tax nga teggi sa tànk. non xam nga coow moomul lépp. parce que tënk rek parce que dañuy def festival Salam. d'abord ñaar yu ndaw rek laa ci bëgg a wax benn bi mooy entre nous ba may dugg ci job boobu su ma xalaatoon ne pétrole dana ci feeñ. coow am ci kon xëy na sax du ma ci dugg entre nous. bëggoo coow daal non du question bëgguma coow mais opportunité la woon bu amoon rek ma jàpp avec président que gënul ma nekk ci secteur public bi ci moment boobu. may ut opportunité bu ci privé bi dajeeg ma xam potentiel de ma dugg ci mais jot nga mos bu baax de. non vraiment wax dëgg yàlla jotuma doy la nag wax dëgg yàlla parce que ba affaire bi demee bay neex la coow li bëri ba ma rocceeku mais su ma xalaatoon ne la ma doon liggéey dina dem ba pétrole feeñ ci ba coow li am du ma ci sax dugg entre nous parce que jaru ko aussi du ke man sax coow ragaluma ko mais li mu doon yàq moo ëpp la muy defar. si côté journalisme bi ndaxte gis naa seet naa tamit ne yow journaliste nga woon like once a journalist always a journalist. waaye est-ce que mos ngaa xalaat pour tegal journaliste yi benn projet boo xam ne dinañ si mën a gën a yokk seen bopp ndaxte ñun ñëpp xam nañ ne journalisme dafa nekk loo xam ne dafa metti at the same time ñun ñoo fiy defar présidence ñoo fiy defar façon nit yu nekk waaye est-ce que yow mos ngaa teg wala nga xalaat any project boo xam ne dafay yóbbu journaliste surtout jeunes yi nga xam ne dañ bëgg a nekk journaliste. def naa ba tàyyi waaye journaliste presse moo métti ndax xaalis bi muy laaj moo bëri te am bëri ay incertitude maak su may àndandoo ñu bokkaloon promotion créé woon nañ fi benn journal bu tuddoon nouvelle yàggul la nouvelle yàggul ndax koom gi moo xaw a doy waar demaan naa fi ba ci biir créé waat beneen mais ni koom warul nekk non loolu li ñee ko foog rek waaye wax dëgg yàlla billaay aw ma ko mais nii demaan boo nekkee homme politique nu mel ni gis nañ ak situation beeg contexte bi ñu ci bëri dañuy làqatu ci ginnaaw ay groupe de presse mais loolu ko ci cas boobu loolu ñàkk xam histoire u presse Sénégal mooy waral ñenn ñi di ko def soo xamoon histoire presse Sénégal li nga xam ne presse privée toujours dafay positionner contre nguur parce que loolu moo leen di may crédibilité donc di dugal sa alal ci presse pour ñu wax ci yow lu baax xëy na di nga ko parvenir de waaye kenn du lire journal defoo ko yow non vraiment aw ma benn intérêt ci benn organe de presse. caisse de dépôt et consignation bi nga jiite moom mooy festival Salam mi ñëw waaw mi ngi noonu waaye bii rek la ñuy tëjee bii la ñuy tëjee caisse CDC bi nga jiite ak benn bi may Sénégal waaw voilà moo yoroo Sénégal gis nañ coow li nga xamante ni juddu woon na fi fan yee weesu ba directeur général bi démissionné ñi naan ay dañ ko poussé à la sortie et tout ça ndax boobu ba léegi gis ngeen ni compagnie bi xaj na dafa am benn dafa chuté wala bokk activité yi dafa gën a yokk waa parce que gis nañ ni même ak campagne communication bi président Macky Sall def ba muy dem Paris dugg ci biir ngir xaj na exactement des vidéos yi communication bi ngir dalal xelu clients yi passagers yi je peux l'appeler comme ça ak potentiel passagers yi ndax yëf yi dafa wàcc wala dafa gën a yéeg booba léegi Air Sénégal moom mu ngi yéeg macha allah ndax compagnie boo xam ne biñ ko créé léegi motul ñaari at ci ñaata altitude xam nga mu ngi ci diggu doomu disons. macha allah ba léegi am na ñetti appareil yu mu moomal boppam ñeenteel bi di waaj a ñëw mois de septembre. am na ñaari appareil yu macha allah ay Airbus A330 neo am na ñaari ATR yu ñu moomal suñu bopp waaye am na yeneen ñaari avion yuy daw ci suñu pavillon ndax ñun ñoo ko loué loolu déjà ci wàllu performance ci compagnie bu ñu doog a créé ci contexte Sénégal nekk na lu am solo waaye compagnie aérienne du lu yomb. amoon na ay difficultés vraiment ci démarrage bi léegi nag vraiment xaw nañu maîtriser situation bi te au plan commercial man dama ko suivre de très près le directeur général aussi di ko suivre de très près gis nañ depuis un certain moment ay amélioration yu baax. est-ce que dafa ci choix Philippe Bonne. non xam nga projet toujours dafa am fu muy toll dafa am façon nit bu ko war a yor sooy créer un projet industriel il faut nga am quelqu'un boo xam dafa am profil industriel. mënuñu woon am choix bu ëpp
bu gën choix wu Philippe Bon nga xam ne dafa am expérience ci industrie aéronautique loolu moo ñu permettroon yenn négociation complexe yi pour mettre en place yenn acquisition d'appareils yi ñu faciliter ko lu bëri mais dafa am feneen fu compagnie bi di toll xëy na tu as plus besoin d'un manager ou d'un financier pour que mu doxal affaire yi donc loolu nañ ko war a comprendre. man j'ai juste deux questions xam naa ne festival Salam mi ngi ñëw benn bi par rapport ak CDC dañoo déggoon ancien président de la République Abdoulaye Wade ci campagne bi passé mu tuumal leen ne CDC moom fay dem dafa bàyyi woon xaalis bu bari yaakaar naa ci 25 milliards la wax ne la fa bàyyi mais léegi CDC daanaka dara nekkatu fa loolu Abdoulaye Wade moo ko wax te ce n'est pas n'importe qui. beneen affaire bi mooy CDC est-ce que vocation ma tontu ci loolu d'abord. waaw kon après mu ñëwaat. Abdoulaye Wade moo fi jiiñ ne jël naa 30 milliards pétrole te dëppoowul ak réalité donc man du référence pour mu wax ne dafa bàyyi woon xaalis caisse de dépôt loolu nekkatu fi Abdoulaye Wade ku nekk xam na ne ay waxu politique am vraiment ci benn contexte lay doon pour régler benn situation waaye bu loolu passé xëy na moom ci boppam day changer sax position vraiment sunu papa la sunu maam la on a beaucoup de respect pour lui waaye nag man dama jàpp ne waxu Abdoulaye Wade ci wàllu politique jarul ngay dóor sa doom d'accord beneen bi mooy CDC est-ce que am na vocation tey jii pour def promotion immobilière parce que gis nañ ne léegi yéen xaalis bi nga xamante ni par exemple yéen a ngi koy jot yéen a ngi koy investir léegi ci wàllum tabax mi c'est juste une question est-ce que peut-être ñu xalaat jël xaalis boobu jox ko banque mu mën ko gérer wala jox ko promoteur immobilier yi ñu mën ko dugal ci seen tabax pour mu gën a peut-être moins cher moo gën fuuf peut-être CDC dugg ci biir promotion immobilière. xam nga ñun du ñu liggéey rek di xool lu ñu xalaat rek def ko. dañuy liggéey suñu liggéey war a dëppoo ak li nga xam loi bi moo ñu ko wax loi bi créé caisse de dépôt moo ne mission wu caisse de dépôt premièrement mooy promotion des logements sociaux et des logements de standing loolu la ñu njëkk a wax ci loi bi après accompagner les collectivités territoriales accompagner les PME et cetera loolu loi bi moo ñu wax ne lii ngeen war a def kon suñ koy def defe naa ñu ngi ci suñu rôle bu baax. Bambilor moom yàgg nañu koo dégg de projet Bambilor bi. comme c'est un projet qui était très compliqué. Il faut le reconnaître. mais ñu ngi koy redresser. waaw parce que y a beaucoup de difficultés quand même. am ñaari tour yi 8 milliards yi ngeen bëgg a def fii ci mamel yi. loolu tamit yow da ngay làmbatu rek. non parce que émission bee xat donc dafa bëgg a laajte. c'est dommage que émission bi dafa xat tey. non li wax 8 milliards moo tax mu ne day làmbatu. parce que du 8 milliards c'est 38 milliards. bëri na. dafa juum rek 38 waaw moom 38 milliards yi aussi ñu la dëppoo parce que ñu lu ñu def xam nga ku dem bay def discours wax ay chiffres am amatul lu muy nëbb dégg naa benn waaye ju wax sax ne non étage 12 étages rek nit yàgg na ko fi tabax te tuddul milliards yooyu yëpp ma ne kii xamul bâtiment ndeysaan parce que bâtiment boo koy évaluer ci coût bi doo évaluer étage nu mu toll da ngay évaluer surface bâti bi maanaam yow mun ngaa am 15 étages waaye bu fekkee ne ci 100 mètres carrés nga tabax bokkul ak ki tabax 1000 mètres carrés te yegg ci 5 étages. surface ba ngay tabax. loolu mooy déterminer coût bi. mais est-ce que on va contrôler ñi ngi saytu lu doy parce que CDC quand même milliards yi bëri na monsieur le maire. kenn du ko contrôler est-ce que ñu ngi lay contrôler. non kenn du ko contrôler mooy waxu lan am na est-ce que organisme mën na nekk Sénégal yor alal Sénégal te duñ ko contrôler ñun nous sommes contrôlés par la Cour des comptes régulièrement. nous sommes contrôlés par l'inspection générale des finances. et tout autre organe boo xam ne dafa bokk ci état mën nañoo contrôler ñu. man d'ailleurs bañ may nommé dama daje contexte boo non xam naa ne nag mooy tooñ kay contexte bu doy waar laa dajal parce que dama dajal ñu resserrer contrôle bi ci caisse de dépôt ne léegi sax directeur général caisse de dépôt balaa muy investir ci dërëm bu gën a ndaw. il faut que mu ñëw défendre son projet devant un comité d'investissement boo xam ne ministre des finances moom mooy désigner ka koy présider. kon tey jii su ma xalaatee ne projet bi baax na pour caisse de dépôt sax même su ma amee alal bi pour def ko aw ma sañ-sañi def ko lu dul aw ma autorisation un comité boo xam ne dafa composé ay experts indépendants mais présidé par le ministère des finances. su ma jàllee filtre boobu ba pare. ma doog a dem nag suma conseil d'administration ñu ngi koy commission de surveillance. défendra projet bi une deuxième fois. kon ngeen xam ne affaire yi yombeewul noonu ñu koy wax. vous êtes à quel montant boobu rek Pape Cheikh en matière de recette jamono ji CDC.